jërëjëf Serigne Mbacke Mbaye mbokk yi jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen daan ak rajo Dunya 105.0 kaddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Falilou Mbacke ci tax ko bi nu duppee Mame Thierno Birahim mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak kóolute gi nga xam ne nii am ngeen ko ci rajo Dunya ci micro bi seen mbokkum talibé Cheikh Amar Serigne Mbacke Mbaye nekk ci wàllu xarala gi ñu fas yéene ànd ak Serigne Moustapha Diop Koki ni ñu ko baaxoo di def rek ci seen émission pencum Sénégal Serigne Moustapha ñu nuyu la bu baax a baax waaye la nga nuyu ak mbokk auditeurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. fattaahu wahabu ya rasaqu ya maliki lifta wahab liya warsuqni bi kunil ana dayqi azil ajilan bil bishri mahmadin حتى أقيم لدين الله أركانا يسير جوعي لتوبة واحمني وقني أذى الورى وتتب لسما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشاركا ليروك من شركه بانا أجب وصلي برسلي على سندي محمد وكهب لي فائقا بانا سبحان ربك رب العزة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيو ñep diko dalé ci Seigneur la ji bara di ko ñaanal suñu boom dëgëral ko lool di ko ndokkeel yi nag ci teewaayu njëriñ ba teewaayu bu am solo boobee nga xam ne teew na ci na ko ca kanam dongaam yaag ak rakkam yaag doomam ya ñëpp daal wax dëgg yàlla big nañ lool sax lool di ñaan suñu boom gën ko dëgëral lool ba lim yéenee liggéeyal wuy jur yaag maam yi lépp suñu borom mu sottil ko xam naa ci kon teg ci si it rakkam ju baax ja sëñ Cheikh ma lay mi nga xam ne fekk ke woon na moom ji jëriñ ja di yàlla taxawaay bu am solo lool sax ñëpp daal big nañ ci nañ sigg nañ mu sigg nañ si gin bu am maanaa di ko ñaar suñu boom moom it réel ci moom ji dëgg gëral ko ba leen bëgg a liggéeyal boo juree ak maam yi lépp suñu boom may ko ci xam naa ci kon teg ci si Ahmadul Muxtaar moom mi nga xam ne moom it fekke woon na jotaay ba te mooy day mbill ga waaw yaakaar naa siggi na maanaam kilifaam yi siggi mooy yi siggi ñëpp daal siggi nañ ca teewaay bag ak jotaay ba xam naa kon ci nañ ko baaxoo def rek kon sëñ Cheikh Madina moom it teewaayam bu ba ci am solo lool ndax teewaaye bàgg rek kam ya ñëpp ñëw nañ ñëwin woo xamante ne daal wax dëgg yàlla mucc na ayib ñaanal ko ñaanal rakkam yooyu suñu boom dëgëral leen ba lañ bëgg a liggéeyal si wajur ak si noonu lépp suñu boom ci mottali ko nañ ko bëggee xam naa ci kon sëñ Thierno no Fallou mi nga xamante ne moom mooy xalif foofu maanaam say manaat moom it di ko ñaanal suñu boom dëgëral ko ba li bëgg liggéeyal wajur yi ak maam yi lépp suñu borom mottali ko ak bi fàtte it si mo do Abib Diop mi nga xam ne mooy rekk soxna na fa Samba Diop mi nelaw maanaam bu yeggut te nga xam ne moo desoon ci waa barsàq yi xam ne waxtaan wi sax ci foofu ci yaakaar na fi la jëm moom ci kon di ko ñaanal sunu boom dëggal ko ba ci tëwéral ko bu baax a baax ba lim ba bëgg a liggéeyal ci wajur yi sunu borom mottali ko te xam naa ko ci kon teg ca sunu xalifa bopp ba ci muy sëñ Mortala Diop mu xalifa sëñ Mor Njekk Diop di ko ñaanal sunu boom dëggal ko ba lim bëgg a liggéeyal wajur ya lépp ci war bi ci mottali ko te xam naa kon c'est Xaadim maanaam comité de pilotage bi nga xam ne ñoo yoroon liggéeyum njëriñ ba di sant ñëpp rek xam ne sëñ Xaadim naar dañ ko xam sëñ Xaadim sëñ Mbàkke si soxna loolu moo ne woon ci bopp ba gaa yi ko ca jiital wax dëgg yàlla daal lépp yéwén na ci xam naa sax maa ngi xalaat àllarba ji jëm ci commission scientifique bi nga xam ne sëñ Moustapha Diop ci xuj jëlay sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan sëñ Mbàkke Lo Mouhamed sëñ Mbàkke Lo Neyrul Maram ak sëñ Cheikh Bey sëñ Cheikh Ndiaye
maanaam subhanallah ak sëñ Moustapha Diop maanaam directeur général lu école ci jigéen defaan ma ak man mii ak sëñ Xaali Jaxate ñoo jiite woon loolee parce que maanaam danañ jéem a toog fii am ndaje moo xam ci jàllal ba joo xam ne ñu jéem a waxtaane defaat synthèse ba xam la mbir yee fa mu kii ak i daal ci lañ ci war a jëm ëllëg incha allah. ak it discours bu sëñ bi de waroon ngeen cee def waxtaan wu yaatu. waaw incha allah yaakaar naa boobu. discours bi de yaakaar naa ne jar naa. waaw loolu moom xam naa. jar naa. jàngat moom. jàngat de. waaw jàngat waaw dëgg yàlla moom. jar naa jàngat de. waaw moom am na solo lool. xam naa moom koy dëgg. waaw jar naa jàngat daal. waaw danañ xool rek nu ñuy organiser jàngat boobu. waaw incha allah teg discours bi jàngat ko. waaw tomb par tomb ndax. lu am solo la. te it mën nañu dox ak moom lu yàgg wala lu sori. wala boobu ba yegg fa ñu jëm sax ci li ma yaakaar. su fekkee ne kenn ku ci nekk dégg na la nga xam ne moo ciy sa wàll. waaw te defe naa ne kenn ku nekk nag am nga ci sa wàll. yàlla sëñ Moustapha kon ñu sant la bu baax. tey wax nga fi yaa ngi fas yéene waxtaanee nag ñu jara waxtaanee. ak it ñoo xam ne it ñenn lañu ci waa kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ok waa barsàq yi. muy waa barsàq yi. lan moo tax sax ñu leen di wax loolu. ok lu am solo. ci ndax yaakaar naa tur woowu. doo ko digg fenn. déedéet. fudul ci kër Borom Touba. xanaa ndax te kat moo ne kat amoon na ci démb ja. amoon na ci démb ja. waaw mooy ci yonent bi benn seetu salaam soxnaam ya. ay waa barsàq lañ woon. sunu borom ci moo digaloon saxaaba yi ne bu leen jëflanteeg ñoom lu may illa min wara ihjab lu may aw bañ gàcc. maanaam bañ gàcc ci woowee loola moom la si Tuubaa def muy barsax. te ñëpp ren moo doon na yàlla te doone déedéet. kay bàyyiwul leen. dara la bàyyiwul. te it barsax ci arab. baat bi li mu si ñifee. mooy maanaam léegi ab frontière. barrage boo xam ne dafa dox diggante ñaar yu niroo te bokk na. loolu la barsax di firi ci arab. nga xam ne soo demee ci Afrique du Sud am na fa barab boo xam ne ci géej gi maanaam léegi ak dex fu mu taqaloog ak géej gi. waaw nga xam ne te laa leen tewuñ. waaw ndox mu neex mi ak ndox mu géej mi. duñ jaxasoo. te mën nañoo taqaloo. nga xam ne bët day gis ne mel ne taqaloo nañ. fekk ne laa leen tew. benn du ci dugg ci sa morom. benn loolay ci arab bari sax. bay na xuma bari saxul lay xiya embouchure ñaari ndox yoo xam ne waaw bokkuñu parce que géej ak fleuve duñu benn bokk na ndox ya duñu benn duñ benn te géej moom lu bokkul ci moom rek da koy maandu te day daal di feeñ foofu de kenn ku ci nekk yaa nga taxaw fa nga war a taxaw rek ci kon xool kon jigéen ak góor maanaam jigéen ñu ko bindee ci góor maanaam cellule bi nga xam ne ci leen juddoo benn la waaw buñ tàmbalee déformé ci yuru ci gaa yi kenn du xam ba xam góor lay doon jigéen. maanaam nga xam ne ñoo bokk neen nu ñuy formé woo ci njëlbeen. waaw waaye nag am nañu différence. kon barsax bi dox diggante góor gi ak jigéen ñi. donc frontière. taqalante. donc foofu la tur yi jógee. lu am solo la. loolu moom lu jar a leeral la ndax sama maas gi bëri na ñu ngi dégg waa barsax yi. te xamuñu lu ko waral. ak it indi gi nga ko indi ne. waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sunu borom am na lu mu ci digle. te it ki nga xam ne nag moom moo ñëw rek pour wéyal la nga xam ne moom la sang bu tedd bi daan def. kooku it moom it. foofu rek lay jaar. kon muy ñu am solo ñoo xam ne nii ñu jara waxtaane lañ. waaye ñooñu ñooy ñan. ñooñu maanaa ñooy soxna yu jent bi xam ne maanaa léegi ñooy ñi nga xam ne ñoom la tun waa ji waaw ba tey moom la kay yàlla démb ji waaw ok dëgg yàlla amuloo wuute de wallahi ñoom ñooy soxnay sëñ bi nga xamante ne ñooy woy juri waa këram yii ñooñu nag maanaam sëñ Tuubaa njaareem da leen wutal barab boo xam ne kees goo xam ne maanaam góor ña duñ fa dugg
nga xam ne xanaa kay kenn ku ne day maanaam sa càmmiñ sa rakk mbaa sa mag ju góor mën na faa dugg nga xamante ne maanaa l'islam ji li nga xamante ne moom la sunu Boroom wax ci waxoon ci soxna na yonent bi ne ko kat maanaam léegi nañuy aw mañ gàcc ndax mën naa am na koo xam ne xolam ba dafa tilim jigéen ña buñ leen di gis kon mën naa indi dara. dëgg la mu ne ko it buñ dee wax jigéen ña nañ koy dëgëral. nañuy dëgëral seen kàddu ci kàddu yi ndax balaa ki nga xam ne xolam dafa tilim muy am lu yëg ñu ko nga xam ne kon ñu maanaam ni nga xam ne moom la lislaam bëgg woon ci kër yi nga xamante ne maanaam kërug ab sëriñ kërug ku ma di doon li gënoon mooy kees ya noonu ko bu jëkk amoon ay kees nga xam ne keesu donga yi day am mu ci mooy jëkk keesu sëriñ bi topp ci keesu jigéen ñi nekk ca ginnaaw lu ñu làq fu làq yeggoon loolu la fu làq yeggoon rek la da tax yow maanaam ak gan ak donga bi maanaam mënuñoo am soxla bàgg ci jigéen ñi déedéet pour traverser foofu yëpp rek loolu ci loolu nga xam ne sunu Boroom mi xam maanaam moo bind moo xam ala ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiiful xabiir sunu Boroom nee na kii bind xanaa moo gën a xam moom moo xam suñu tempérament maanaam ci xam ne kat góor ak jigéen bu ñu jaxasoo na si tuwaa waxoon ne góor ak jigéen bu ñu teewee ci barab maanaam day mel ne ci xalu ndéef ak nee na mboob ngelaw say dox sa diggante ba mooy ci mooy iblis moom saa bu ñu teewee rek sa daay tàmbalee ràbb ñooñee bokkoon na ca seen melokaan wa dañ daa mël fawu mël foo lañ daan solo waaw maanaam ci man am naa ci maam Njaxate rek maanaam ak soxna Aminta Jóob ak soxna Nafa Samba mii fi mujj waaye maam Njaxate laaj naa ko maam Njaxate moom laaj naa ko maam Njaxate amoon na fa sax ab bant waaye dafa dundul laaj naa ko booba ba jigéen ñi nii ñuy solo laa ko doon laaj mu ne loolu ñu sax de bu ñu ko gisee dañ jaaxal lool ndax day sëñ bi de moom jamonoom xewtoon dëgg la ñoom dañ daa mël fawu nga xam ne boo soloo ba noppi te foofu it danañ wax jigéen jur nga ñoom ma jigéeni africaine booba jigéeni Bawal waaw seen civilisation ba boo fa mu toll mooy jigéen day wodd ba noppi sër yi ñu woddoo léegi waaw bu noppee jël si sirop rabal teg ca kaw sol ab ci kam mi sol ci kam mi sol moom la gone yi mujj naan ko ci mam booy bi de waa camisole la waaye mooy seen robe yooyu ñoo xam mam booy sol ko teg ca dara musóoru soo noppee jël sirop dënk teg ci sa kaw loolu de ku ko def la woon ndéygéey bi wala layla ba est-ce que doo xam fii ci benn fi ñu toll ci science bu tàngee jër la cay musal solal lu diis boo ko solee du tàng waaw parce que seetlu naa ne sax même mag ñi waaw dañ daan sol ay ñaari yére ba ñetti yére loolu la kay moom wax nga dëgg parce que ngelaw tàngoor ci biti lay jógee ci biti jógee doo am accès ci yaram wax mi ngoog tandis que boo solee lu woyof nag waaw xam nga fi tollu maa de sa ci yaram bi bu dee ñaari yére so ne mu mën a ci kawam diggante bi day am espace day féex ma diggante ñaari mbubb yi espace la ngelaw la loolu aération lay aération lay am aération de day am aération nga xam ne sol yére yu bëri waaw mën naa la musal sax ci tàngoor wi fi tollu naar yi dëkk ci désert bi ci tàngoor yi waaw nee ñu soo bëggee bu tàngee naanal lu tàng boo naanee lu tàng da ngay féex bu ko defee température bi ci biti da nga koy adapté bi ci biir bu wér waaye bu tàngee parce que booy naan lu sedd da ngay naan rek di gën a tàng di gën a naan rek kon moom kon moom col boobu lan solo ñoo kay te it jigéen ñi baax ñëpp it jamono jooju ñoom noonu boo gisee seen yenn portele yi sax noonu la solo waaw ñoom soxna Mayek ñoom soxna Musleeg yow koo ci gis seen portele yi macha allah noonu la solo ñoom te dañoo civilisé woon ba dee am kay
maa sax su rek sax ku mel ne soxna na may Kubra mu mag ma maanaam am na ci leneen loo ci gis soxna may Kubra boo ko gisee jëmm ji da kanam gi dafa ñëgg maanaam amul mbóosóor ba su ko jigéen su ko góor gisee xel ma du dem ci lenn lu muy góor la loolu de bokkoon na ci li sëñ bi doon wax nañ dëgëral seen kaddu ya suñu borom loolu afaan ko woon moo ko wax ni tamit ne ko nañ dëgëral kaddu yi maanaam seen mbóosóor ñoom amuñ ñoom mbóosóor soxna na may kanam gi daa mel ni góor soxna moom yi mi fi mujj maanaam mi ngi daal sol yëre baylat maanaam ba noppee musóoru ba noppee jël sërub dënk teg ci kaw ci sërub kaamil ak kurus nga xam ne ñoom seen bind ak seen taxawaay rek am jàngale la déjà te jëfaguñ jëfaguñ ci maanaam soxna na moom yi sëñ Tuubaa la moom la niru moom nee sax Sëñ Xaadir moo ko niru waaye man soxna moomee gën a niru Sëñ Xaadir moo ko gën a niru Sëñ Tuubaa foofu moom dafa góoree boo xoolee photo maanaam soxna wuy juru ci maanaam Sëñ Saliou soo gisee see photo bi ci am na photo buy jaay photo ba comme góor maanaam kanam gi dafa ñàkk mbusur ñëgg rek ñàkk caxaan caxaan loola moo doon doxinu mag ña maanaam soxna na yooyu ci ne ma ko waxee woon ne ñoom dañoo taqale keesu doo nga yëf rek keesu sëñ bi seen kees ci ginnaaw booba moom ku dul seen càmmiñ misaal tey sa Cheikh Fatak ku Jóob moom nga xam ne soxna Fatak ku Jóob ndeyam moo jur nday sëñ Murtala soxna Fatimatu Jóob soxna Fatak ku Jóob moo doon maanaam léegi kilifa jigéen ña kër gi moo ko yëfoon maanaam nga xam ne si Sëñ Tuubaa moom lay waxal dana ci kanam dana am ci xisa boo xamante ne ci Maam Jaxat su koy nettali da nga cee seetlu ne si Sëñ Tuubaa moom lay waxal maanaam bi nekk na ci noonu maanaam seen dundin wa Sëñ Tuubaa daa ci leen jox ab lal bu am pajaas déedéet lu mu leen daan jox takar mooy lalu dénk képp lalu dénk yi yooyu ñu ko tëdd moom ba sone jóg soo bëggee gaaw a doyal nelaw sax soo bëggee loo ca tegee moom da nga koy wuti ci misaal soxna Awa Buso wuy juru sëñ Fallu Sëñ Tuubaa da ko mbas serom bu muy liggéey ab pajaas maanaam lu mu teg ca takar ga sëñ bi ne ko sëñ bi toll ak moom ci seng bi fëgg ne ko toll foofu mu ne ko man Awa Buso mu ne ko looy def noonu mu ne ko damay wut lu ma teg ci takar gi sëñ bi ne ko waaye ndaw yéen ñi saña wut lu ngeen di néggandikoo nelaw nee na soxna Anna Awa Buso nee na sëñ Mbàkke Njaay rahimahullah moom si Njaay Gédé moo ma nettali loola ne dafa xëy bis moo ko ànd ak ay gone ñu dem di yelwaan ci soxna Awa Buso di ko mu ne doon soxla ñoo ko ñun de dañuy yelwaan mu ne kon kaay leen ma sarax leen waxtaan ak yéen ci Sëñ Tuubaa nee na sëñ bi ne ko ci ne ko Awa Buso kaay ma laa biire la bala ngaa mel ne doom ju amul nijaay ci mbedd lay déggee doom ju amul nijaay ci mbedd lay déggee waaw foofu it koy nan fi taxaw tuuti ndax it kon maanaam responsabilité nijaay ci doom lu am solo la ndax nijaay dafa mës a am cër ci biir famille voilà am na rôle bu mu fa war a jouer moom ci am na ñoo xam ne nijaay ci wolof li muy firi mooy nit ki jaay maanaam koo xam ne sañoon nga ko boo amoon yitte yu far mën nga koo jaay te kenn du la wax ci wax dara waaye nag moom lu mu doon ci yow jarbaat ñu ne jarbaat mooy su amoon problème jar na nga jaay sa baat ngir régler problème ok waaw ñaari baat yu am solo la ok signification bi lu am solo jaay waaw ak jarbaat jar na baat kii moom yu baax jar na maanaa léegi yow jaay sa bopp jar na dee
gis naa séeréer yi ñoom mel na ne loolu ñu ngi koy fonk bu baax a baax a baax dafa mel ne daanaka ndijaay ak jarbaat di maanaam ñoom jarbaat bi mooy doon voilà mooy doon ndijaay ji waaw moo ko for na loolu la di dem maanaam ñu ci ñoom man na séeréer moom mooy civilisé dëgg africain pire waaw Cheikh Anta Diop nee na séeréer yi ñoo doon maanaam ñu ko waxati égyptiens yu njëkk ya lañ leen bàyyi woon lu nekk ñu ngi ci ñoom ñooñu moom leen kon dëgg mu koy laabire mu ko laabire kon ñu bàyyi xel ndijaay yi kenn ku ci nekk rek xam ne tey waaw sa rôle mooy waaw di laabire say jarbaat bala ñuy déggee ci mbedd mi ko amaa na ñu dégg loo xam ne nii waaw kay du leen jëriñ wala du leen neex ci mbedd mi ko daal dina ko Awa Bousso mbaa du ngeen bàyyee liggéey bi fere yi mu ne ko buñ dee soq ñuy foofu buñ dee wal ñuy mooñ noonu wax ko noonu sëñ bi ne ko kiy fay de moom xamul ku liggéeyul xamul ko liggéeyul xamu ko waaw mosuma gis kuy fay nag te xam ko liggéeyul banque bu ne da ko liggéeyul ba yoru dégg def da ngay fayu ci mu ne ko kii fay xamul ku liggéeyul ana kii fay su borom bi lu am solo la léegi kon bu fekkee ne dañoo bàyyee liggéey bi fere yi bu fay jotee kuy fayu fere yi kon loolu day wéy ba ci ñi nga xam ne nii ñu ngi yore jànk seen kër ñooñu lay wax de ñooñu lay wax ñooñu wax soxna Awa Bousso soxna Awa Bousso yéen lépp yéen ko rek de soxna Awa Bousso dafa yor jàng ci biir kër gi mbooloo fere yi dama tax fere yi gone yooyu fa nekk lay wax lu am solo la lu am solo la du ngeen leen bàyyee liggéey bi soxna nee na ko bu ñu soq ñi foofu bu ñu nangam waaye mu ne ko si bi nag leeral ko ne ko nag kii fay moom daa xamul ku liggéey daal la xam ci ne ko Awa Bousso lu yàgg bu la kenn tee jaamu mu yàlla àjjana day borom bi ci dugalal ku ci ku ko jàmmul borom àjjana waaw du ci dugal mukk ku ko jàmmul kon nag sëriñ bi mooy fàttali soxna Awa Bousso de te léegi seetlu foofu seetlu discours bi waaw sëñ baa ngi wax ak soxna Awa Bousso ndey sëñ Fall ci léegi maanaam seetlul ne sëñ Tuubaa waxu ko fi lenn lu yomb déedéet waxu ko fi lenn loo xam ne it maanaam wute na ak xel nga xam ne tey nit mën naa jàpp ne jege sëñ Tuubaa privilège la boo xam ne nii dara du la war lu am solo la lu am solo la foofu sama xarit boobu yàlla na ko fay la dolli leer sëñ Moustapha Lo Abdourahmane ma sama wax ne ma am na kenn ci waa Bachaq yi ku mas a dem ca Jaba marché ba njaareem dikk di waxtaan ak jigéen ñi nee na yàlla na ko fay la dolli leer sëñ Moustapha Lo Abdourahmane ma sama wax ne ma am na kenn ci waa Bachaq yi ku mas a dem ca Jaba marché ba njaareem dikk di waxtaan ak jigéen ñi nee na la ne waaw man de soxna diw man de jaaxal naa àjjana ji ma fekk ca Jaba de wuute naa àjjana ji ñu sëñ Tuubaa daa wax te daawul noppi li ci wax ak ñoom loolu la kay nga xam ne dafa fekk àjjana ju yomb ca marché ba rek mooy sunu àjjana léegi ñu la fekk ci Jaba la fekk ci Jaba léegi jëm yomb àjjana joo xam ne dañ lay forcer pour nga ñëw si maanaam ki la koy dig maanaam moom bu bëggee taw jox ko ci mool waaw yàlla bëgg la fa réserver waaye nag xam naa nag mooy réservation faux yi am ci kuy wut visa waaw xam nga dañ lay wut réservation doo hôtel parce que am na ñuy fii réservation yoo xam ne nii waaw hôtel te hôtel ba doo fa jaaxal nga ne mooy réservation yooyu faux yooyu la am solo la kon frais bi moom réservation frais bi moom nu ñu koy amee moom ci xanaa borom moom du ci dugal mukk ci ku ko jàmmul jëfe yi kàddu yi nga xam ne ni sëriñ bi daan na ko wax waa Barsàq yi ñu fàttali mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo Dunya Serigne Moustapha Diop Koki ci seen émission pencum Sénégal tey nag muy waxtaane waa Barsàq yi di soxna yi nga xam ne nii ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul te it muy ay ñu waajal ñoo xam ne nii ñu spécial lañ woon kon ñoom noonu lañ daan solo noonu it lañ daan nekkee sëñ bi ba nga xam ne dara ñoru leen lu dul
li nga xam ne moom la leen sëñ bi daan sant ci liggéey ak jaamu yàlla kay te mu ngi leen di fàttali sax ne kon waruñoo bàyyee fere yi liggéey bi déedéet te loolu moom bëri na lool fi ñu toll nii boo amee tuuti responsabilité rek bu amee ku nekk sa wet boo moytul nga xaw koo sànq ci dara dootoo ko nangoo def dara léegi ni liggéey sëñ bi ni mu doon jëlee soxna ya loolu de lu am solo la soxna amintaloo maanaam sëñ Goyaar Jeng Goyaar sëñ Tuubaa dafaa dem bis bëccëg bu mbooya sëñ bi mbubb ya fagg pënd bi mu sumi bu ma jox ko sëñ Goyaar ne ko ñu kéel ko maanaam léegi bàccal ko ma jox ko soxna amintaloo maanaam sell ga mu dugg ca néegam maanaam léegi guppu mbuma ndox mu jëkk ma mu def ko ci ay bitel denc ko ma ca des mu wéex ci digg ruwam ba sotti ko ja wutug leen ci biir néeg bi di ko upp mbuma falaweer yére bi di ko upp daal di sëñ Goyaar bi muy waxtaan ak sëñ bi ba càgg ma ne ko man day soxna si dama ko gërëm lool soxna Amintu dama ko gërëm lool day bëggoon nag su ma fi jógee li ma la mag nanga ma ko jëlal bu ci xool mag gi wala mag sëñ bi gantu mu ne ko daal nanga ma ko jëlal ndax dama ko gërëm lool sëñ Goyaar soxna maanaa soxna Amintu la ba fekk na sax am na ci bant ci kooka ndax la ko indi foofa it mag ñee si seen aada mooy mag su demee masaa dem ba dugub néeg maanaam ba tële dañuy wut ab jàng boo xam ne sawar na te téléphone man koo yor baddili ko loola moo ku yóbbu bu foofee am na fa doom yu ñu tuddee sëñ Ahmadou du Jeng ñaa wax ne ñaar am na ko fa ci foofa kenn ki sax moom bi mu nelawee yaakaar naa daw rek la waaw daw rek la déetu na ab sëriñ laa bëgg wax maanaam doobi ko si Ahmadou moomee doomam daw rek la cee nelaw maanaam ba loolu la amee sëñ bi daal di yónnee maanaam booba sax booba mbakke jël ci kusantu loo mbaa kusantu jóg dëkk kokki boobu yëmbul loo ndaam kokki jóg kokki booba mbakke moom mënu fa am soxna sëñ bi ñëwee suñu nopp bëgg ci foofa soxna ngaa gàntal waaye dañ ko gàntaloo njëkk teraanga ñoo ne daal bokk yi waxtaan ñoo ne kat léegi yàlla nañ ko laaj ay jaam ak i fas nangam moom xam ne ni amul dara su ko andiwul nag ñu ne ko sëñ bi kon nangam bokk ya daal di dajee ne kat léegi ne sëñ bi léegi nangul lépp lu ñu laaj andi ko bu neppee dañ la koy delluwaat soxna Aminta Lo keroog ba mu ñëwee wurus bi nga xam ne mooy takkaay yi nga xam ne sëñ mënu bi xabaan mii tey moo jëndi woon wurus ba maanaam dëkk bu ñuy wax xaay maanaam ba bi ñu ko indee sëñ bi jox ko soxna si xool ko daal di koy delloo ci war sëñ bi ne koy jaaxoo ma dem ma ne ko waaye ma tàmbalee ko appliqué kon yaa ngi seetlu kon mu tàmbalee ko appliqué jox ko addiya seetlal ma maam jaara takkaayam yee na nga ko defal na ci moom seli noonu la maanaam moom ko bëggul baax daf koy wut maanaam dégg nga tax mujj ga sacrifice boobu moom defoon ci Sëñ Tuubaa loolu waxante nañ ko ba tey kon moom noonu la maanaam noonu la ñëwee soxna Fat Jaxate ñu fàttali it ne soxna Aminata Lo moom mooy wayjuru Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Amin mi nga xam ne nii moo njëkk a nekk xalifa Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xam ne nii mooy Cheikh Mouhamadoul Amin Baara di Serigne Baara bu Guy Mbind ñu fàttali ne moom la wayjuram di Serigne Moustapha Diop di nettali nii waaw maanaam soxna na Fat Jaxate it ñooñu wayjuru sang soosu ñoom it Sëñ Tuubaa ba muy ba mu leen di laaj it ji la ma waxoon ba tey ma ngay wane ak tànn dafa waxoon ne kat nañ ko wutal jigéen joo xam ne mosu ñoom lekk moyaal moyaal mooy alali jàmbur buur yi di dem di nangu alali jàmbur di ko lekk moyaal la ngo mosu ñoo lekk moyaal dañuy bay di dundee yaakaar naa si ñoom fay na ji fay na si bila nangoo liggéey waaw
ci loolu kon signification la ci maanaam ci kat ne ku bëgg doon ñu baax nooy def maanaam bu ñëwee ci bu dikkaatee tuuti ci maanaam soxna njaxas la net li ba ma doon wax ne soxna Fatakko jo xewal bi nga doon wax sànq danañ ci feeñ maam njaxat dañu wax di nekk li naan maam njaxat day gis na Jibril ma yàgg koo dégg ci sama ndaw ba ci mujjee bu yëgul rek ba dem fa nag laaj ko ne ko maam njaxat dama dégg ñu wax ne gis nga Jibril mu naa doom dama sa ànd ak soxna Fatakko Jóob nee na dem ci keesug sëñ bi bu njëkkee fekk nañ ku sóonu ci am ndësën sol lu ñuul ñu nuyoo nee na ñetti yoon kenn fayuñu nee na ñu daal di dëpp nee na bi tuwaay ab diir ñu dikkaat nuyoo bañ nuyoo sëñ bi ñu fekk ko fi ñu ka noonu day sànq sax ñëw nañu fi waaye dafa mel ne booba da nga farbët ci mu ne du mën a Jibril la mu ne soxna njaxat te ci ne ma doom kat wax ji kat loolu dong la daal dina ma sëñ bi mi ngi yor ab téere daal di koy jox soxna na fa tag ko ne ko joxal ma ko Masamba ko xam kon soxna tag ko mi ko jox ko xam téef yi nga xamante ne moom la doon wax doo ci xisa boobu nag am na ñu ko ëcc di guddal lool naan kat suñ bi leen doon woo ñee di xaw ma defaru soxna njaxat moom daal di gaaw daw dem loolu lépp mam njaxat di la ma waxu loolu waaw maanaam buñ dikkee ci soxna Amin te ñaan kenn ci waa barsàq yi la amoon na ci moom it lu am solo ndax soxna Amin te ñaan ci ma fa sàmba da nee na ma dafa am mbokkam muñ ne la woon ci mbokkam góor la nee na booba ak lakk dafa am ci kër gi mbokkam nag maanaa nelaw ci nee na ba ndikkee nag sëñ bi laaj ne nañ ko waajal yóbbu ko Tuubaa booba sëñ baa ngi jaaree foofu lu am solo ñu taxalu fi sëñ bi ne nañ ko waajal yóbbu ko Tuubaa nee na mag ñee tekk xool teggin ya néew ñu ko sax maanaam kat yaram ba dafa lakk ba nga ma mu ne kon xanaa kon jëmm jën dafa ayib ñu ne ko waaw mu ne kon taxaw leen ma andil leen ko ma andil ko Tuubaa daal dugg ci biir summi lam soloon ne nañ ko solo kon foofu kon ñu ngi fi gis kon ne kat Tuubaa ji kon maanaam kon am na kon doole parce que Tuubaa di dëkk njaareem naan nañ ko yóbbu Tuubaa ba jàgg mu ne nañ ko indi Tuubaa dëgg la Tuubaa lu am doole la ok waaw bëri na it loo xam ne moom lay tekk ci kanamu kii di sëñ bi mu xoo ko ndax suñu Tuubaa mas naa wax sëñ tafsir bu sil la maanaam bam nelawee si sëñ bi ne nañ ko yóbbu foofu ci njaareem muy seen ilimaan barab yooyu daal leen Tuubaa nag moom ilimaanam dikkagul waaw sëñ Matar sëñ tafsir boobu sil la mbëri la ndax suñu Tuubaa nañu wax na keroog ne tey kat armeel yi tey am nañ xéwal goo xam ne musuñu ko am soxna Amin te ñaan moom mbokkam ma fasa ba ne sëñ bi wax ne nañ ko jàngal ñeent fukki lixlaas wax ko jigéen ñi daal leen su ngeen ko defee day def ko ca barab ba day mel ne ku doon tukki yàgg fa yóbbaale mburu moo bari loolu nag da nga koy xoolee ci jamono jëm mburu di xew ca booba jëm ci dëkku kaw yóbbaale mburu ni na fa amee maanaa or la jamono yooyu ok sëñ bi nag ne moo daan sëriñ ci sax daal sëriñ ci dëgg mooy loolu ok ndax sëriñ ci booy rek mën na fa am ba mu des boobu booba ci kon ma cay kon fàttali waat ñiy déglu ne kat jàng ñeen fukki lixlaas ko am ab néew rikk waaye ñu dajaloo jàng ñeen fukki lixlaas def ko ci am morsa ndax maam fa tamba dane sëñ bi dañuy wax ñu def ko ci am morsa dañuy jàng ki noonu ci suuf def ko ci morsa ba ñu def ko ca barab ba loolu ma wax sëñ bi wax loola
moom lu gàtt la man fa samba dong si sëñ bi kon loolu ko ci kon ku am néew rikk waaye bala ñu ko denc ci gaa yi dajaloo jàng loola def li ko ci suuf jiital ko ca barab ba sëñ ba waxoon loolu ndax fatiha la ñuy jiital am du ko jiital bisimilah maanaam doon mas naa koy wax fenn am ko ne ma ndax fatiha ma ko déet taxawal maam far samba nee na sëñ bi nee na lay wax la ma waxoon dong lay wax képp man xuma ci lu dara waaw man ñeent fukki lixlaas yi képp la ma wax moom leer na moom képp la ma wax waaw waaye woon do ci xuma ci leer kooku ci kon loolu ci kon ci mën naa kii na ci ndax barsàq dafa xoromu wallaahi waaw te lu fay am njëriñ te wér mat naa jàpp dëgg la ci Mame Faty Samba moom it nga xamante ne ci maa ngi cay ndokkeel bu baax a baax soxna May mu rek Sëñ Ahmadou Mokhtar moom nga xam ne moo ko yoroon di ko ja ndokkeel bu baax a baax ndax am na tawfeex yor ko nekk ak moom cant la cant dëgg la Sëñ Ahmadou Mokhtar moom it nga xamante ne ndeyam la léppam la moom it ñu ngi koy moom it ñu ngi ko ciy beral ak cant moom mujjee woon ci waa Barsàq yi waaw kon nag dafa nañ ne xëy na moom moo dund ak génération bi nga xam ne dañ daan dégg ñële rek te gisuñu leen woon ok nit kilifa yi fa daan jaar di ko nemmeeku di ko siyaare ak yenn ci taalib yi maanaam sëñ Cheikh Mati li mi Soxna Samba nee na ma am na téere boo xam ne Soxna Samba dana ma gat ne ma sëñ Cheikh Mati li moo fi ñëwoon wax ma ne man de sama bàyyi doon dama caa xaw ma dara ma bëggoon lu ma ca xam donc am na téere boo xam ne bindaloon na ma ko téere ba mooy maanaam sëñ Baara da doon taarixal sëñ bi mujj wa soxna Fatou Samba moo ko laaj ne ko sëñ bi mujj laa bëgg na nu mu ñëwee Tuubaa nga taarixal ma ko nga xam ne sëñ sëñ Mouhamadou Lamine dajaa tamponé ba soxna Fatou Samba sax ca xoromam nga nee na ma sax de def na ci sax loolu tampon def na ko ca téere ba def na ko ca téere ba nga xam ne dajaa bind it ne asayidatu Fatimatu bintu Masamba alkoki yi ihda ummahatil muridin waaw nga xam ne daal di wax ne soxna Faty Samba Diop moo ko moom bokk ci waa Barsàq yi maanaam ci koy ci ma ciy dolliwaat njukkalit maanaam ëpp si sërëm boo xam ne Mame Faty Touré moom lañ ko tuddee woon mu nekk loxoom bëgg néegam daa ko toppatoo ci lépp nga xam ne moom daal am na ngërëmam waaw ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax di ko jaare ñëpp rek waaw si yàlla ji baram yi daana ko toppatoo bu baax a baax maanaam soxna Samba daana def lu kii maane xam ne ci taalibe donga yi li ñu koy jox ci addiya su ko dajalee ba mu bari Sëñ Saaliw booba jamono Sëñ Saaliw moom la ko daa jox su ko joxee Sëñ Saaliw maanaa léegi jël addiyam jox ko xam ne li ko Sëñ Saaliw jox moom lay jëfandikoo du am solo du am solo loolu it bi Sëriñ Tuubaa El Hadj Mouhamadul Amin ñëwee wéyal ko ci mi ko soxna si moom defe naa ne dundoon na lu toll ci téeméeri at ak maanaam téeméeri at yi ak fukk moom waaw ci war naa mat ndax am naa maam yoo xam ne ñii ne 1 la ñii ne 2 la laaj naa ko soxna dafa Samba ne ko yaay ak moom ku ci mag mu ne ma maa ko jiitu te kooku 1901 la ci wala 2 kon ko daal moom téeméeri fukk moom ci yaakaar naa ne mat na moom ñoom gannaaw sëriñ bi dafa mel ne defe naa ne yow fekkee nga soxna si dundam yëpp xanaa ci alxuraan la ci jàng alxuraan ak waxtaane yenn ci yim daan fàttali ok maanaam soxna dafa Faty Samba ñoom maam Jaxate ñooñu seen may ga maam Faty Samba waxuma la weeru koor waaye ngatt nga da ko daa woor waqafam bii ci bu ko jàng du takki weer nga xam ne ay mio ba katara moom déedéet ci xamu ko maanaam du takk weer ngatt nga da koy woor
nga koo xam ne am nga téeméeri ci at nga maanaam mbokkam yi xawma kenn koo xamante ne mel na ci noonu noo xam ko te kat buñu dee noddu si waxtaan ak moom bañ ne allahu akbar da koy dégg nga xam ne mi ngi doon dégg ci dégg naa fa ñuy di waxtaan ak moom bañ ne allahu akbar wax ci waxtaan bëgg a xóot mu daw ne ma dañuy noddu ma ne ko ma ne dama julli julli aa day julli waaw waaw bokk na ca bi loolu ma mas sa wax loo xam ne sëñ bi nee sëñ bi moo leen ko dénkoon ci mujj gi wax ne leen yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne la fay yéen dafay tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy law jekki noppi liggéey loo am doy law waaw loolu ne lañ ko gën a soxla moom mi ko jekki noppi liggéey loo am doy law waaw nee suñu waxoon leen yéen ngi jëm ci jamono joo xam ne yent moo cay tax a mucc lu am solo jekki noppi liggéey loo am doy law ko waaw baax na nag ñu delloo siwaat mag ñu mel noonu ak seen dundin fii jamono toll nga xam ne xëy na nit ñi ñu ngi dàkk yeneen yoo xam ne nii daanaka di leen jëmee fenn te ñii ay modèle lañ yoo xam ne gis nga bu dee fan bu guddi la solo borom may leen ko barke ba am na ko barke ba te gi li gën a métti nag mooy fan bu gudd boo xam ne dafa ànd ak wér ku ñëw nga xàmmee ko ak moom bu ñu waxee nga dégg boo xoolee di gis te am ay téeméer at ak lu topp fekkee jamono yi kii di Serigne Touba Chamal Bamba defe naa ne loolu it waroon nañ leen di indi di leen fàttali nit ñi di leen mën a roy tuuti nag ci seen wàllu comportement ñoom dañ daan jàng ba pare doog a ñëw ci kër sëñ bi wala dañ daan ñëw di wéyal seen njàng kay maanaam ku ca masa dikkate njàng ma matut sëñ bi am na ci koo xam ne Sëñ Tuubaa dañ ko jox ci jigéen ni kokk yi la bokk yox ko mu daal di tubaab yi yóbbu ko ci jigéen gi dafa bind ci leetar daal di ne sëñ kokki ma du mari ma li dox suñu diggante ci àqe yelleef ji nga xam ne mooy ak can su ma ñëwee ak jàmm salaam danaa koo joxe daal di ne li nga xam ne war na ma sama diggante ak moom ci ma jàngal ko diine na ngeen ma ko jàngalal seete ma ci tànkee seeta loolu nga xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne nii lu ñu waroon def ci ñoom la ñoom moom ñëpp a jàngoon ku jàngu di bu dikkee da jàngal ko maanaam nga xam ne bu dee sax ilimaan da leen ko wuti doon Seblay Jaane maam jaxat nee na ma Seblay Jaane moo doon seen ilimaan maanaam léegi ci kër gi moo daan jiite nga xam ne moom nga xam ne mooy koo xam ne daal muraxib la koo xam ne mooy ci mooy seen waay ba yaar moo tax boo gisee mag ñu baax ñooñu nga xam ne dañoo jëloon àddina teg ko fële di liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal yàlla tey gis nañ njaboot gu barkeel gi nga xam ne nii am nañ ko gis nañ sët yu barkeel yi nga xam ne nii am nañ ko kon mu mel ne day dëkk ci waat ci ki nga xam ne nii mooy kii faye te du xàmmewul lu dul ki nga xam ne moo liggéey loolu it defe naa ne war nañ ci indi rapprochement parce que soxna yi ngi fi tudd yëpp tey bi ñu tàmbalee ci soxna Awa Bousso gis nga Serigne Fallou ak njabootuk Serigne Fallou soxna Aminata gis nga njabootuk gis nga Serigne Mouhamadou Moustapha Guy Mind soxna Mame Fatou Issa soxna Mame Anta Ndiaye ñëpp xam nga kenn ku ci nekk rek bu ñu duggee ci sa askan wala ci sa njaboot dañu koy fekk ay royukaay yoo xam ne nii ñoom seen dund ak seen jëfin rek defar naa ci xam ne kon hasard amu ci hasard amu si bu faggu woon faggu lu mel nii moo leen taxoon a mel na le tey nag bu ñu jëlee loolu yëpp taxañ ko teg fële boo solee lu jot sax ñu ne yow silvissé wu nandite wuloo alors dem na ba sax jigéen ñi ñu ngi leen di yóbbu ci domaine boo xam ne tey bu ñu soxlaa def leen ay foyukaay wala ay jaayukaay tey ku bëgg a jaay lu jar sax jigéen ngay jël waaw mel ko melokaan woo xam ne nii tey
booy def sa musique sax di indi clip da ngay wuti jigéen. waaw simmi ko ba nga xam ne du sol loo xam ne nii. lu jag la. di ko jaayaale say biir. tey jamonoy doxit tey ñu naan leen léegi dañuy def ay parité. waaw fu fukki góor nekkee fii fukki jigéen alors que. li am solo mooy. kenn ku ci nekk la nga xam ne mooy sa compétence. ñu jox la ko defe naa ne foofu la ñu waroon a xiir nit ñi. loolu la sëñ Moussa. maanaam foofu rek. boo xoolee tey jigéen ñooñu. nga xam ne sëñ bi moom boobu leen di wuti da leen na tànn. ci na sëñ Saliou sëñ Moustapha Saliou mii. ñu koy nuyu. la ma waxoon sama wujur ba nelaw mu ñëw Madina. noonu muy waxee rek xam ne wax ji day kii maan lool. naka li ko toog nuyoo daal ne waaw moom de bu ñëwoon ci yéen lépp bu jag. ndax sëñ Tuubaa ba muy tànn dafay bàyyi pëpp gi ak xar gi. ku ko dugal sa kër nag da nga ci xam dara. léegi ba nekkoon ñu tànn pëpp gi xar gi. loolu wax am solo. léegi kat bu ñuy tànn dañuy seet naan jekk na wala jekkul. waaw loolu de. yor na wala yorul. wallaahi loolu de lu am solo la te lu jar di fàttali léegi. ci ma fasam ba mu it. am na xisa bu ñaari xisa yuñ ciy wax. ba tey ma waxee kon jim ko waxee na ci na ma waxoon. kuréel boobu nga xam ne suñu tubaab soxna yi bu guddee maanaam léegi maam Njaxat nee na ma. maanaam léegi sëñ bi néeg bi mu nekk jigéen ñi dañuy teg ak tagar noonu maanaam tagar bi moom ci mooy lalu dénk bi. ba mu tolloog ak fenêtre bi. buñ ci toogee di yëkkati ti xasida yi. maam Njaxat nee na ma sax su bu seen kàddu bëgg a jóg sëñ bi daana leen fettesu. ñu wàññi ko. soxna Fat Samba nee na ma sëñ bi de ab diwaan la boo demee fii ci sëñ Moustapha ji dara. wala sëñ Cheikh Mbacké moom moo fa nekk boo leen laajee. diwaanu Ummuhatil Muridin. diwaan bañ la jàng soxna dafa Samba nee na ma. mujj gi maanaam si seblaat moo fa ñëw laaj ko laaj leen ko. móol ko man gis naa ko ma nga fa. nee na soxna dafa Samba nee na ma sëñ bi su ba bëgg ñu jàng danaa ñu xaaxa macha allah. maanaam xasida yi nga xam ne maanaam bayit wu ci dëkk mi ngi tàmbalee nee na ñu tàmbali. mu ne ma soxna dafa Samba nag ne ma nag man ak soxna Aminata Diop noonu bokkuñu ca woon. waaye sëñ bi neewoon nañu mën ngeen koy fekkee. bokkuñ ci woon waaye neewoon na mën nañ koy fekkee. ok lu am solo ko. am na solo lool. digg naa ko wax ne soxna Fat Samba moo jiite woon kuréel ba. waaye moom de moo ma wax ne ma. man ak soxna Aminata Diop ñun bokkuñu ci woon waaye sëñ bi moo nañu woon ma ngeen koy fekkee. neen ci ne sëñ bi neewoon na de boo ëllëgee ku du jéem dana leen ñee. nee na mas nañ koy jàng ba ci àgg sëñ bi génne ak satala ndox mu weex na ca. mel ne meew noonu la ma ko waxee. nee na mu jox ñu ko daal di ne ki ngeen di tagg maam moo leen ko jox. ci xaw ma nag ci ko doon maanaam nga xamante ne ci xes sa boobu it ci mën naa nekk li ba ci ndax it lu muy son maam maa jërul ñu koy ràbbal loo xamante ne waxu ko. waaw jëru ko la ma am moom ci am na ko ba noppi. ba te des mooy barke bi. nee na ma sëñ bi da ko wax bis ne ko. Fat Samba fayati ma Samba xanaa bëgg barke. ma ne ko kay. sëñ bi jox ko ak xalima yi ñuy bindee jox ko yenn. xam ne soxna dafa Samba maanaam da ko takkoon. ci xalima gi maanaam ci dënd bi da ko defoon ab téere. waaw yaakaar naa ñi ko xamoon xam nañ ne barke ba am na ko. waaw loolu ci kon ci yooyu ci mën naa leer rek. ci leeral ci ndax bala ci ko rabbe neen. soxna Njaxat moom it mas naa ko laaj bés ci ne ko maanaam sëñ bi ndax amul xasida goo xam ne daana ko dénkaane ak njabootam mu ne ma kay wakaan na xàqan di daana ko dénkaane. am ci maam Fat Samba nee na moom it
xasida googu ñu tàmbalee ko waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mu ne ma xasida googu di diw sàngam ci waa kër sëñ Tuubaa yi moo wéradi woon wéradi di ko metti sëñ bi booba mi ngi ci géej gi sëñ bi yónnee ko. kon nga xam ne kon xasida dëgg ko kon ci musula yi la yaakaar naa daal ci kon ci tënk ko ci kon maanaam kon ci waa basax yi ñëw kon jeex nañ tey maanaam ci kon li des rek mooy kon ci loolu moo waxoon ne sëñ bi waxoon ne leen ko rek yéen a ngi jëm ci jamono joo xam ne la ciy tax a mucc yéen ci tax a mucc jekki noppi liggéey loo am doy la ko kon bismillah ñu fàttali mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo Dunia kàddu gi di bàyyi ko fii ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci tax ko bi nu duppee Mame Thierno Birahim c'est l'émission Pencum Sénégal ak Serigne Moustapha Diop Koki tey nag Serigne Moustapha doon ñu indi rek mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimou Rasoul di waa Barzakh yi di soxna yoo xam ne ay tànneef lanu tey ku baax ku nuy tudd ci réew mi rek ci njabootu Serigne Touba gi ci ñoom la jógee te defe naa ne li ñuy naan weddi gis bokk ca ci li ngay wax ci barke boobu defe naa ne feeñ na ci ñoom ba ci ki nga xam ne nii moom moo fi mujjee jóge ci téeméeri atam ak fukk ak benn te terewu ko woon di dégg terewu ko woon di gis di jàng alxuraan terewu ko woon it di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñëwoon doon ko nemmeeku terewu ko woon it lu ko waay jox ci lu baax di addiya mu dajale ko ba mu matub lim mu daal di ko yëkkati jox ko ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul ca jamonoy Serigne Saliou yàlla nañu ko sunu borom fayal ba ci jamonoy El Hadj Mouhamadul Amin kon nag ñu ci profité rek di siyaare soxna yu tedd yu baax yépp yi nga xam ne nii mëneesu leen lim fii te ñuy ànd ak waa kër Serigne Touba yi defe naa ne tudd nga fi ñoom soxna May ak ñoom soxna Musli ñooñu ñëpp ay tànneef lañu ci seen melokaan te terewul leen nag la leen waroon ci seen digganteeg sunu borom ñu doon ko def terewuloon ne di liggéey di ko ku tedd ki santaane ñu ci profité bu baax di siyaare soxna bu baax di soxna Ndey Ndaw moom Serigne Cheikh di ko siyaare moom soxna moom Fati bu Serigne Abdoul Khadr di ay soxna yu baax it yoo xam ne nii macha allah ñu leen di ñaanal ñoom it gudd fan ak wér. ñu fàttali bokk yéen a ngi ànd ak rajo Dunia 105.0 kaddu gi bàyyi ko ci studio Serigne Fallilou Mbacké ci tax ko bi nu duppee Mame Thierno Birahim seen émission Pencum Sénégal Serigne Moustapha Diop Koki doon indi nag waa Barzakh yi defe naa ne mbokk yi rafetlu nañ waxtaan wi lool lu jara indiwaat la te it nag li gën a neex ci wax ji mooy yóbbal boobu nga xam ne indi nga ko te mu kenn ku nekk mën ko mën a jekki kenn ku nekk mën ngaa noppi kenn ku nekk it mën ngaa liggéey kenn ku nekk mën ngaa doylu defe naa ne tey la ñu gën a soxla jikko yooyu te it ku ko ci amul it ku ko ci deful it vraiment da nga sonn defe naa ne nag coono moom dafa am bu am njëriñ ak boo xam ne amul benn njëriñ Serigne Moustapha ñu bàyyi la xam naa mel na ne li ñu cërale woon ci waxtu mat na ñu sant bu baax mbokk yi fi jotoo te yëpp sant it waa marché Ocass sant bu baax Serigne Xaali ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko léegi Serigne Moustapha ok maanaam ci am na lu muy mujj ci loo xam ne ay gars yi suñu soxna cumb leen suñu fa lu Njaay Gédé ñoo fa demoon di ko laaj bande bala déglu ñu laaj ko boo xam ne ko suñ bi ne ndax moom sikki la gënoon a fonk sikki xam nga dañ koy wax sikki waaw la koy sikki parafa sikki mu ne doom man de xawuma sëñ bi ci alali àdduna lu mu ci gënoon a bëgg loolu leen tontu waaw maa lenn lu mu préféré ci alali àdduna man xawma ko loolu ab sew dëgg la lu jar a bàyyi xel nag waaw maa sëñ Tuubaa lenn ni alal lenn lu jum àdduna kese luñ ne moom la gën a bëgg xamee si ko ci ndax bay xarit si la ma waxoon ne ma suñu Basiiru suñ bi Musaa mu jëfandikoo ci kalambam boobee ba noppi daan ne suñu ne daana ma woo ne ma barkeelul nga xam ne laaxob jar laax buñ toggee jar bu amul suukar dara jëfandikoo te nee na su ma dikkee du ma xam baaraam yu sell fan la kooku si si waay te lekk na ba pare noonu te tegoon na ci it ne maanaam sëñ Moustapha Saliou mi waxoon nañu ne sëñ bi Cheikh Moustapha moom moo waxoon ne sëmatulaa booba da doon lekk di lekkee ñeenti baaraam yooyu
nee na moo xam ne kat suñu bàyyi ba day mënu ko digaloon man ak Bachirou meeg ak Fallou mi tax may na ñun kenn def ko ji te gis naa Mourtala mi di ko def ndax dañoo waxoon nañu as gor buy lekk tëng la war a ci war taq waaw mën a tënk li de mais Mor moom buy añ ceeb bi ci conc bi lay ñëw koy ci sa loolu am na solo nag ci maay civilisé ko nga xam ne ba même ni ñuy jëfandikoo li xewlu sax dañ ciy bàyyi te it nag loolu mooy civilisation dëgg ah kon ñu xam ne ñun jéggaanewuñu dara man lu ne mën nañ ko maanaam foofu kon daal ci kon maanaam lu nekk sax ëllëg waaw ñu jéem a jàngat sëñ Tuubaa nite ga waaw loolu it lu am solo la sëñ Moustapha nite ga ndax nag loolu ci lay dafa mel ne sax moom la ñu gën a mën a jëriñoo civilisation parce que am na wet goo xam ne it nit ñi dañ ko umpale tuuti fu nu waxee diine rek dañuy jël civilisation boo ko teg ci wet alors que ci la nag defe naa ne li nga fi tudd léegi ci ni waa barsax yi doon solo rek aar la tey nag ñu bëgg yooyu yëpp ñu bàyyi ko dem topp modd yóbbu ñu foo xam ne foofu am na lu ma ci fàtte seen dàll ya mi ngi daan nekk kii marakis yoo xam ne dañ ko doore marakis xam nga ne loolu rafet na ñoom li leen sol mooy marakis nga xam ne talon ba day maase ak suuf si du càpp yi nag dàll yoo xam ne fi ñu toll nii waaye dafa am dàll koy liggéey nag dàll ko demul fenn sol dàll yoo xam ne fi ñu toll nii gis nga soxna Layla dàll yi muy xëy yëpp yàqu na parce que dàll yi defaruñ ko pour nga sol ko di dox noonu da ngaa war a dugg ci oto bi wàcc dugg ci bërëbu liggéey bu dee kër ga la nag ak gàtt bi nga sol carax yi ak karbat yooyu defe naa ne sëñ Moustapha ñu sant la bu baax kon ci waxtaan bi rek incha allah waaye wax nga fi lu am solo ci sëñ Touba ak nite ga loolu moom incha allah faw ñu indiwaat ko ak it xasida yi nga xam ne nii sëñ Touba bind na ko mu jëmale ko ci ndaw ñi jëmale ko yooyu yëpp daal faw ñu indiwaat ko ñu waxtaan ko nit ñi xam ne sëñ Touba def na bàyyil nañu loo xam ne kenn ku ci nekk mën nga ko jël di ko jëfandikoo mu di la jëriñ te bu boobaa nag askan bi lay jëriñ réew mi lay jëriñ sous région bi lay jëriñ ñu sant la bu baax sëñ Moustapha kon mbokk yi ñu jox leen dig daje incha allah ci beneen jataay pencum Sénégal ak